TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. yéen mbokki internet Ifada TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada. billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke borom Touba. yéen suñu mbokk téléspectateur Ifada TV ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di leen ziaraat bu baax a baax waaye tey nag Ifada TV dafa ñëw biir këram ku ne Ifada TV xam na tey ji ci daayira Taysiroul Assid ak waa kër Sëñ Mbàkke Lo la bokk waaye tey tamit ñu ngi fii ci biir ginnaaw raay ci cant bi nga xam ne ñi ngi koy amal fii ci biir ginnaaw raay ci kaw loolu dañoo nekk ci waañ bi war a suivi programme bi nga xam ne moom lañ fi amal waaye cant gi nag boo ko déggee ci biir ginnaaw raay dafa doon cant goo xam ne bàyyiwul mag bàyyiwul xale bàyyiwul benn daayira dafa boole mbooleem daayira boo xam ne yaa ngi ci biir ginnaaw raay lépp ci sensibiliser bëgg ñëpp dox si jàmm ak liggéeyal Sëñ Touba bi nga xam ne moom la Sëñ Mbàkke Lo baru Ifada dox ci biir ginnaaw raay bu ko defee dañuy daal dugg ci biir waañ bi naka la ñuy doxalee seen liggéey ci biir waañ bi. jërëjëfati Xaadim Rasuul dina jàng lay bége islaamulahi Mam Bamba dina jàng lay bége Mam Bamba jërëjëfati Xaadim Rasuul dina jàng lay bége islaamulahi Mam Bamba Yàlla ak Yonent gërëm nan la ma abdillahi alquran ay sawetal Bamba kitabullah Bamba sabe baramam borom billahi ahmadu mam jara jariyatullah Bamba Yàlla ak Yonent gërëm nan la ma abdillahi ñëw teewal bis bi rek fas yéene ab def cant bu baax bu neex boo xamante ni moom ku ko gis ci ginnaaw raay dina xam ni cant nañ nekk ci liggéey bi lépp ngir Sëñ Mbàkke rek moo ko waral Sëñ Mbàkke rek baaxaayam moo taxoo mu toog fii ci ñun ba léegi ñun nag amuñu fayam baax gi mu baax na moo waral mu jóge Touba ñëw ba fii nekk ci ñun di ñu dimbali di ñu jàppale Sëñ Mbàkke moo xam ne moom ñëpp la fi nekkal wax dëgg fa yàlla xanaa ma leen di soññ rek ñu gën a takkaat laxasaa yi góorgóorlu baax ci liggéey bi te xam ni liggéey bi moom nekkul pour caaxaan nañ jàppan suñu xol yi féexal ko yaatal ko bu baax a baax xam ni carrément liggéey Sëñ Mbàkke Lo bi moom nekkul pour caaxaan bi moo tax ñu dugg ci jóg ko tamit pour liggéeyal Sëñ Touba rek waaw. nag suñu teewaay fii nag daanaka tey moom li ko waral mooy maanaam daanaka ñun ñoo yor wàllum waañ bi daanaka ñun ñoo jëriñu waañ bi lot nañ ci nag doon ko daal lot nañ ci waaye ñun lañ ko def te ndigal moom daanaka bu jiwee moom jëfee rek daal moom mooy daal ndigal di daal war na Sëñ Tuubaa loolu képp daal moo ñu indi fii waaw ñu ànd ci suñu mbokk soxna yi ak suñu mbokk góor yàlla yi ñoom tamit seetaan nuñu ci benn yoon wax dëgg fa yàlla waaw xanaa di gën a jàpp rek waaw ndax maam liggéeyal Sëñ Tuubaa moom comme ni ñu koy waxee rek sëriñ moom amul tànk ginnaaw tànk kanam la am wóor na Sëñ Tuubaa jàpp tëba bàyyi rek wóor na maam Seera Fall waaw ñu xam ne maanaam liggéey bi moom lii keefu la waaw suñu sang bu baax bi ñun daanaka def ñu ànd ak moom ba léegi wóor na Sëñ Tuubaa rëcc wuñ ko benn yoon muy Sëñ Mbàkke Lo al Ifada waaw li ñu la mën a wax si moom bëri na bëriwul waaw ndax moom daal wax dëgg fa yàlla ñun moom li ñuy rëcc ci moom mooy yeex gee xam gi moom la ñuy rëcc wër na Sëñ Tuubaa waaye depuis ñu ko xamee ba léegi wër na maam Seera Fall amul lenn loo xamante ne maanaam ñun dañ ciy dugg sax muy xaw a dëggal waaw sax nu ma la maanaam di liggéeyal Sëñ Tuubaa maanaam zaahir sax buñ ci naree dugg sax wër na Sëñ Tuubaa te duñ ci dugg nag waaye buñ ci duggoon sax ak Sëñ Bamba day jàppande waaw te lépp moom moo ko waral wër na Sëñ Tuubaa Mbàkke waaw noonu la demee waaw bi ci bés bi mooy bis bu ñu yàgg a teewe bis bu yàgg am muy bisu ngëneel di bisu tawféex bis bu nekk Sëñ Mbàkke loo xam ne bis bi amul lu dul moom ndaxte dana ñett yi la fonk muy màggal Sëñ Bamba bi ay laylatu xadri ak cant Tabaski mu ne ñett yooyu farata la ci moom da kaa war di def moo ko gënal lu mu mënti am kon dañ ciy ñëw ànd ceeg moom ci liggéey bi ak mbokku taalibe yëpp ñaan lépp luñ ci sàkku rek Sëñ Tuubaa dafa leen ñu ko lu kawe suñu jot sàkkuwuñ ci lenn lu dul ab taalibe ak
ànd ak Sëñ Tuubaa ak passeef ak gëm ak wóolu loolu képp daal lañ ciy sàkku te xam ne bis bi bisub aajo la daal waaw dañuy ñaan yàlla suñu borom kàttanal ñëpp waaw ñëpp di ko yàgg tee yëpp di ko yàgg mate ndaxte loo xam ne ni 2012 ba léegi la tàmbale ba 2021 chaque année saa suñu borom dogalee dina am ba jàppane kon loolu tawféex la dañuy ñaan mu sax maan mu yàgg ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Lo mu yàgg fi loolu te wér ak mbokk taalibe yëpp waaw bés bi tey maanaam lépp loo xam ne ni jumtukaay loo xam ne dañ koy jaamoo suñu borom dañ koy tuubal suñu borom lépp loo xam ne dañ ciy def di ci delluwaat suñu borom di yëgaat yàlla ni suñu borom képp mooy buur rek tey boo ñëwee si bés bi di nga koy fekk di nga fekk ñuy kuréel di nga fekk ñuy durus di nga fekk ñuy waxtaanee sëriñ bi di nga fekk ñuy dund sëriñ bi di nga fekk ñuy dund ñoo xam ne yàlla képp daal la ñuy dund waaw waaw Serigne Cheikh Mbacke Lo Alifada maanaam suñuy wax si moom duñ fi jógee waaye dañuy tënk li am solo rek mooy li suñu borom digle si alxuraan muy maanaam defar benn nit moo gën joxe junni moo gën tabax junni jàkk maanaam tey suñu jëmm yi tey bu nee bay sol baylaat di toog ci xasida yi di biral xasida yi jëmmam ji la daanaka jaar nañ daara nekkoon Saint-Louis def fa 4 ans daara Serigne Ousmane Sow maa ngi koy nuyu sama Serigne boobu di ñaan suñu borom guddal fanam yokk ay leeram jaar nañ ci ñoom ñu tàggat ñu ci alxuraan tàggat ñu ci laxdari tàggat ñu ci sunna tàggat ñu ci farata ba tey bañ toll fii waaye teewul ni am na luñ manqué woon waaye bañ jaxasoog sëriñ bi dañ xam ni carrément ñun ndaka de ñu ngi doog a nekk nag ci yoon bi ba léegi des na sax ndax doxaguñu ndax xamaguñu nan la ak ndaka la waaye am nañ yéene ak bëgg góorgóorlu ak passif boo xam ne nii ci la ñuy maanaam biralee liggéey bi sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di julli ci yonente bu tedd wa sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaanal sëriñ Muntaxa Mbàkke sunu borom yàgg ko loolu tam mu ànd ak wér di ko ñaanal xalifa Cheikh Ahmadou Anta Bàcci Lo sëriñ Abdou Salaam mu yàgg loolu te ànd ak wér di nuyu ñëpp di leen nuyu di leen siyaare yéen waa Ifada TV di am bëgg lool ci kàddu yi doon kàddu yu am solo mu mel ne bis bi moom bis la boo xam ne dañ ko woote ngir di ci sant Serigne Touba waaw ngir di ci sant Serigne Touba ndax ku ne xam na ne Serigne Touba bi mu liggéeyale yàlla ba yàlla nangul ko ab liggéeyam ba mu noppee dafa woo murid yëpp ne dama bëgg ngeen ñëw sant la ma yàlla kon nag ñun ñi nga xam ne ay taalibe yu Sëñ Tuubaa lan lépp loo xam ne am nañ ko ci àddina ak àllaaxira lépp yàlla ci Sëriñ Tuubaa la ko jaarale te am na loo xam ne ñu ngi koy gis am na loo xam ne it ñu ngi koy yëg loo xam ne lépp ci Sëñ Tuubaa la bàyyi ko moo waral at mu jot ci waxtu wii nu woote bis bii ngir di ci sant Sëriñ Tuubaa rek waaw bis bi daal sant Sëriñ Tuubaa dong moom lañ ci woote waaw liñ jiital nag mooy jàng alxuraan xasida zikartur yàlla togg ay bernde jox ko jàmm ñi bu nu paree soññante fàttalante loolu rek moo waral bis bii waaw di ci sant bu baax a baax a baax a baax a baax waaw ndaw de li leen di digal rek mooy weesu li yàlla digle ndax ndaw da nga war a góorgóorlu ci dañuy wax ne jaamu yàllay ndaw lu yomb la li ci jiitu mooy da ngay fexe ba sa juróom-ñaari cër yii bu ci mooy yàlla waaw nit ki de war ngaa fexe ba sa juróom-ñaari cër yi nga xam ne moo sax ci yow nga xam ne ëllëg juróom-ñaari cër yëpp dañu wax al yawma naqtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuna nga xam ne ëllëg yow ma xiyaam sunu borom day tëj gémmiñ bu ko defee cër yëpp di wax bu ko defee maa ngi fàttali ndaw ñi ñu bàyyi xel loola la ca des mooy nu fonk bu baax a baax waxtu julli juróom yi nu bàyyi ci xel bu baax a baax la ca toppaat mooy képp koo xam ne toll nga ci njàng nga jàngi ndax Sëriñ Tuubaa neewoon na yaa ayyuha shubbaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal nee na yow waxambaane boo ragalee gàcceeg àddina na nga jiital xam lu balaa nga def dara boo xamloo rek li nga bëgg lépp ci àddina da nga ko am la ci topp mooy ñu fonk suñu ñaari wayjur ndax suñu borom seetlu nañ ci alxuraan saa bu waxee ne na ngeen ma jaamu te bu leen ma bokkaale ak kenn lam cey teg mooy na ngeen rafetal
jëme ci seen ñaari waajur kon ndaw ñi nañu góorgóorlu ci jikko yooyu la ca toppaan nag mooy képp koo xam ne bëgg ngaa yegg fa mag ñi yeggoon da ngay nangoo am kilifa tey déglu ay ndigalam di moytu ko ay teram ndax Sëriñ Tuubaa daf ko bind ci ay mbindam yu bare bare te wuutee man talabal wusul li jalili fal ya'tasim bi sunnati rasul bi an yulaasima muti'an la yamin fi sahir wa batin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi fi tarkil aada loolu lépp sëriñ bi daf ko bind ngir lan ngir jaam ñi xettaliku ngir ndaw ñi mën a xam fan la ñuy teg seen tànk kon loolu yi lu mat a bàyyi xel la waaw lu mat a bàyyi xel la muy ndénkaan yoo xam ne am nañ ci yaakaar ne ndaw lu ko dégg te jëfe ko fi nga bëgg a yegg da nga ko yegg waaw àddina moom li fi ëpp solo mooy jamono ju nekk na nga tënku ci ak njub rek waaw boo tënkee ci ak njub rek ndax alxuraan li muy rëy dañuy wax ne baatu xuddan la mooy xuddan li mu taqin mooy jub jaar ci yoon wa gën a jub waaw loolu rek mooy alxuraan waaw alxuraan li ñu jàng lépp rek dañoo bëgg rek mu ñu jub rek waaw kon nag ndaw ñi nañu góorgóorlu ni ma ko fa di waxee rek ndaw mooy àddina bu baaxee lépp baax waaye bu safaanoo rek àddina safaanoo kon ñu ngi ñaan ci yàlla ndaw ñëpp suñu borom gindi leen def ci seen dënn leer ñu mën a bëgg yàlla bëgg yonent bi bëgg Sëriñ Tuubaa te xam li ñu war ci suñu diggante ak suñuy wajur te xam li ñu war ci suñu diggante ak suñuy mbokk taalibe te sëriñ bi dafa a'uuzu billahi min shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziar bu baax ginnaaw bañ sant yàlla buur azza wa jalla ñoo ngi ñaan seen Muntaxa Mbàkke xalifatu am fi tax muridiya mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Seex Jëmu Faal mu yàgg fi lool ànd ak wér di ko ñaan si buntu suñu Sëriñ Tuubaa mooy Isna Abdul Xaadir Sëriñ Amsatu Mbàkke ibnu Sëriñ Suhaybu mu yàgg fi lool ànd ak wér di njëriñ Sëriñ Tuubaa yëpp mel na kàddu ndigal sax waaye mën naa ñàkk ndax kilifa gi su waxee ba noppi sax amatu daroon ci teg na la ma ta wax yëpp daal di wax na ko waaye xanaa dañuy sof si kàddoom rek daal di wax li ñuy am yéene yëkkati muy kàddu soññ yoo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk kon mu ko waxee ñu ay taalibe Sëriñ Tuubaa yoo xam ne maanaam dara lu yite du liggéeyal Sëriñ Tuubaa képp jaam yàlla liggéeyal Sëriñ Tuubaa comme mu ko waxee loolu dong ko tax a jóg maanaam cant yi moom kon wax rek jaamu yàlla liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak bernde képp tàmbali si Alxuraan xasida si ka turu yàlla ak bernde ak soññante ci lu baax loolu dong moo war a cant gi yàgg nañ ko taxawal nag bi moo ngi daan boo xoolee mooy ay 5e année wala 6e année ndax yàgg la boobu ba léegi nag Sëriñ Tuubaa mu ngi ci def ay tawfeex ak yëkkati am solo Sëriñ Mbàkke Ifaat nag nekk jëmm joo xam ne dara taxul yitteem lu liggéeyal Sëriñ Tuubaa gi tax a jóg maam bàyyi nag jóge Tuubaa ñu bu fii ngir defal ndaw yi fi nekk boo xoolee ndaw yi fi nekk yëpp jëkk dënk si daara ji boo xoolee kenn ku nekk am nga ci démb loo ne woon waaye tey nag Sëriñ Tuubaa def na ñëpp ñoo ngi dërmal Sëriñ Tuubaa dërmal xasida yi dërmal ci yoonu sëriñ te dara wala ko dul jëmam ji rek ko waral kon ñoo ngi koy ñaal di ko ñaal lim mën ren yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal bu doy mën lu ko raw ñoo ngi koy ñaan lu baax a baax a baax si kàttan Sëriñ Tuubaa ñoo ngi koy daal di ko ñaan wax ñaan mbokki taalibe yëpp ñaan ko bu baax a baax a baax kon ñu soñ ci liggéeyam bi nga xam ne woote na ko dara wala ko dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa dongal wax dëgg Sëriñ Tuubaa tàmbale sëñ bi yem si sëñ bi kon ñoo ngi si yow mbokki taalibe yëpp fu waaye dégg suñu kàddu ñoo ngi woo si liggéey Sëriñ Tuubaa gi xam ne jaarul si lenn lu dul jàng xasida jàng alxuraan si ko sampal tur yàlla képp si la yem si la tàmbale te si la yem kon ñoo ngi koy ñaan bu baax a baax a baax lii mu ñu dërmal ak lii mu sombi ngir liggéey ko Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Amadou Bacilo ñoo ngi koy ñaan yàlla nekk Sëriñ Tuubaa kàttanal bu baax a baax a baax a baax jamono yi nag bëri na ay waxtaan ak yu sew yoo xam ne mënta ñàkk waaye yoon lu baax foo gis ne mënta ñàkk ay réndoo ak wax ndax iblis moom bëgg ci lu baax te saa boo songee yoon jub lu baax faa mu faxasta la kon nag ñoo ngi ñaan yàlla ñu yàlla may ñu te iblis ba lépp loo xam ne nar nañu ko fexeel suñu jëm ji ngir gàllankoor liggéey Sëriñ Tuubaa bi yàlla na ko suñu borom faxas bu set wicc te ñu dërmal sëriñ te lépp di sëriñ bi rek ñu jëm Sëriñ Tuubaa kon ñoo ngi ñaan Sëriñ Mbàkke Ifaada Sëriñ Tuubaa defal ko tawfeex gudd fan ak wér sàmmal ko ba liggéeyam bii mu sommi ngir jëm Sëriñ Tuubaa liggéey Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Tuubaa kàtt na lu baax a baax ndax liggéey bi yegg na ba fan jamono ji taxawal na daara yoo xam ne Tuubaa la te daara ji léegi mu noppi daara joo xam ne Alxuraan donc tax jóg ay tuutànk yoo xam ne dañuy jàng Alxuraan jàng xasida tarbiya leen
yar leen si li sëriñ bi bëggoon képp li suñu bëggoon démb sa mag ña loolu la xam tànkam ngir fas yéene koy demal ndaw ginnaaw raay ak ndaw askan Sénégal bi yëpp fu waaye àdduna nekk rek moom woo na la ngir jëm ngi liggéey Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moom la woote kon ñoo ngi jaajëfal di wàcce suñu kàddu day kàddu ndigal yoo xam ne duñ ko mën a ñàkk soññe rek ak wax ko rek waaye du xam-xam du yéene dara la fi nekk dañoo bett sax kon ñoo ngi jaajëfal lu baax di leen ñaanal waa IFA TV nag ñoo ngi leen ñaanal lu baax nag gis seen liggéey bi ngeen liggéey si adduna bi yëpp fépp waaye woote jullit yéeg fu waaye jullit muy Tiwaawan Yaasaan mu fépp woote ñoo ngi leen fay gis kon ñoo ngi leen ñaanal fa Lamp Fall egg rek yàlla na fa seen télé bi egg doole maam Cheikh Fall Lamp Fall jurul alquran ay sawetal Bamba kitabullah Bamba Halilu Habibu awliyaullahi ken waxul lu gën a wér muridullahi waaw waaw Bamba ña koy bëgge dëkke haji nanullah ña koy safay jàkkaarloo jamalullah Bamba ña koy bëgge dëkke haji nanullah ña koy safay jàkkaarloo jamalullah Bamba mi ndam loo xam ne daa yëngal xaar siyu la wax na ko ci ay bët la ilaha illallah la ilaha illallah
Mbàkkeloo réew mi ñu ne ñi la fi xam dundu ci yow kon fee nu jëm ëllëg dundu fa yow nga jox ñu borom loo gis nga fa TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bi tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. yéen mbokki internet Ifada TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bi tax nga mën a am accès ci bépp vidéo